bi te yàlla tax. Kairé. Kairé. waxa Ousmane Sonko mu def discours pour diaspora bi. la illallah. heure bi bu fekkoon nga dugal penalty bi kenn waxtu. Kairé. Kairé. ana Omar borom dëkk bi laa bëgg a waxal. ana Omar. way Kairé way doo ma jox sama xale góor yi. ay waay jël ana Moussa jox ma Moussa. dañ commencé fees. stade ba commencé fees. nit ñaa ngi ñëw de waaye yéen yaakaar dama taxaw si buntu bi def entrée 5000. barke Serigne Bamba ku taxaw leen si buntu bi def ko entrée 5000. taxaw leen si buntu bi def ko entrée 5000 nga yaakaar dama taxaw si buntu bi def ko entrée 5000 xoolal booy ñu ngi commencé ñëw normal nga ni waaw kenn doom jàmm de barke Rasulaay góorgóorlu waa jël leen nii wala moo ngi noonu le président Ousmane Sonko va rentrer le président va rentrer te ngeen xamee lim ma ne te ngeen xam lim ma ne mani ki gën si nit ñaa ngi dugg si terrain bi barke Rasulaay mon PDS nafar si chauffeur yi dégg nga oui ma nafar si chauffeur yi moo ngi noonu nee na chauffeur yi lay far poro ñin ma ne bu fa far de booy faral si chauffeur yi poro faral si chauffeur yi poro ngir yàlla faral si chauffeur si ah chauffeur see ma ne de chauffeur see ma ne 1-0 di chauffeur see ma ne poro na far si chauffeur si waaw waaw poro faral si chauffeur si de chauffeur see ma ne ñii dañoo am penalty sa fajar rate ko limousine da am penalty sa fajar rate ko Amar si pour le match les gars, vous le bougez. Poro faral si chauffeur si de boo duggee faral si chauffeur si bul far si garde yi dañ leen a mane Poro moo ñëw suñu max bi nii yaa ma gën a xam waaw moo ngi nee barke Rasulaay Poro na nga far waaw ngir yàlla yonent bi gars yi génn leen nag yéen a accompagné waaw ca dëgg-dëgg voilà El Hadj Diaw da ngaa forot loolu Poro dina ko dégg da ngaa forot da ngaa forot Azura voilà man moom waaw xool yéen ñi da ngeen adama ko musam ñaari yow li nga xëy raté Poro dina ko dégg penalty nga xëy fajar penalty li jënti penalty xulli ban raté ko Pape Diop Xamoon nga non ha la kenn xamulum ah raté bal bi na ya do man ha mais Poro
Pape Diop pare nga Pape Diop mu naan xaar pare nga xamoo li nga def waaw waaw doom day waaw yàlla fële waaw mais yow gis nga fa mi garaaw billahi waaw ñu ma poussal du doy li mu poussal du doy Il est là, hein? Il est là. Président. Vraiment. C'est un bon exemple. Poro boy far dugal sa versi de ñoo mané Sana. Silone. Balib jam. Nice. Lagi day. Alhamdulillah. donc ñu gisee président Ousmane Sonko na ngeen tempo ñu ñi mais bu xante bi daa métti. Wallahi. ah te kii suñu messi la quoi suñu la comprendre nga. buñ ko gisee dañuy tàggali ko. wallahi wallahi donc comprendre leen ñu rek. tey ko quoi comprendre. xiifa ngi tàggoo de moom. waaw. xiif ñëwul président Ousmane Sonko xiifa ngi tàggoo si réew mi. Ah wow. ma ne xiif ñëwul président Ousmane Sonko xiifa ngi tàggoo. xiifa ngi tàggoo de. wallahi asim xiif ñëwul président Ousmane Sonko. soxna si bul jooy nag. teel rek. doy ma je suis forte. waaw bul jooy bësanteel ak sa xol. bësanteel ak sa xol. dawal sa xol dawal sa xol. waaw doom day match bi gaaw leen nag égaliser nag. damay égaliser lii lan la du ngeen égaliser Omar président ñëw na mais lii lan la nii gars yi duñu égaliser. dañu war a égaliser waaw fi mu ne nii xam nga Père Waly fële la war Père Waly voilà fële la war waaw mais fi mu ne nii PM nag laa xamagul fan la far billahi non chauffeur si Poro chauffeur si lay fubal match bi moins 5 bu yàqu non Poro si chauffeur si lay fubal mais Poro du nit Poro mooy gor stade bi nee naa ay nitam waaw déglu ma wax la stade bi nga foog ne duñ def entrée 10 000 barke Rasulaay boo yaa ngi ñëw de mais Poro du nit nga yaakaar duñ dem def buntu bi entrée 10 000 Poro dafa correct dal ma fii ma wax ak gars yi waaw parce que boo xoolee waaw Poro dafa def affaire bu extraordinaire waaw ci kaw waaw ngeen déglu bu baax waaw ngeen déglu bu baax patriote yi waaw gis ngeen Ousmane Sonko waaw ko jàpp du ko bàyyi ko ñii di football ñii ñëpp dañ ko doon football bu yàgg mais dëkk bi nu mu demee la woon mu ne par A ou B day fekkee lii barki salaat ba li gor rek moo ko mën a def bu fekkoon ne ay yeneen ministre bu ne yaa ma gën a xam duñ fi sax teew dañu naan sama yoon nekk Ousmane Sonko da leen ñëw delloo njukkal ci li nga xam ne ni maanaam ñoom ñoo ko bokk tey ji patriote yi chauffeur yi ak garde yi gën nañ am mbégte lu wér alxuraan karim lu wér léegi nag lan moo des nañ seetaan match bi nag après match bi nag moo jëlaat te amaat na yeneen match yu war a daw de damay ragal est-ce que match yooyu dina egg ci sell ki moo fi nekk baax na t'inquiète stade municipal wax naa leen yéen El Hadj Diaw yaa ngi forotati de yaa ngi forotati lii foog ñu wax ko premier ministre parce que El Hadj depuis sànq muy rek day forot wax na dëgg Diaw loolu du yoon yow doo chauffeur yow doo chauffeur waaye baax na rek yow si kasa nga bokk fan la nekkee chauffeur kii chauffeur la nga yow du chauffeur kii chauffeur la waaw baax na chauffeur la day joué baax na day joué waaw doom day waaw teel a toog nag fa demee ni
xool ko foofu. si nee ko da dugg dañoo bëgg a xool ndax gauche la wala droite. mun na dagg laaj. booy dagal ma laaj. ma ko bëgg waaw.